tuxu yooyu yëpp li ko waraloon mooy wut rek bii saalih environnement bu baax. kon loolu defe naa ne ñu itam war nañu ko ci roy ba bu ñu nekkee fii itam xam naa fii du fi yomb lool ndax ni ma ko waxee rek maanaam kii bi li ñu wër moo ñu ko dul may waaye nag danaa faral di wax ne su fekkee environnement bu baax amul itam maanaam bu la ko jamono mayul itam nga jëm ko créer lu mel ne kër Sëñ Tuubaa yi bu fekkoon ne thème bi dafa jëmoon ci ad-da'wa ila Allah ak Cheikh Mourtala bi ma waxoon ne mooy daa'iyatul qarni al-ashrin bu ñu ko jëmale woon danañ indi importance su kër Sëñ Tuubaa yi ci àll bi ci wàllu yar surtout parce que bu ñu ko jàppee rek kër goo xam ne dañuy def su àjjuma ñu ñëw julli si juma delluwaat bu dimanche ñu ñëw da nga daje fi daayira wàcc fi kaamil dem baax na loolu lu am solo la waaye dafa amaat yeneeni ahdaf yeneeni jëmuwaay yeneeni jubluwaay yoo xam ne moo tax Cheikh Mourtala amoon xalaat bu mel noonu visionnaire la war moom Sëñ Mourtala daan gis lu sori kër Sëriñ Tuubaa rolam ci kaw suuf ci àddina bi bu ngeen gisee Cheikh al Xadim naan ij'al buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida yàlla ñaan naa la nga defal ma samay kër ak fu mu mën a ne ñaan naa la nga def ko mu taxawaayu jàkka du fu ñuy julee rek léegi rek xëy na la rolu jàkka ndax saay mais bi lislaam di soog a ñëw booba jàkka moo doon lépp boroom xam-xam yi ngay dégg ci lislaam ñuy bind di taalif di wax ak diggante lu dagan lu xaraam lu ñu sib ci jàkka yi lañ génne jàkka moo doon université bi gën a mag ci Madinatul Munawwara ak ci ahadul xulafa jàkka moo doonoon fi ñu daan àttee tribunaux yi jàkka moo nekkoon fi ñu daan fase yu bare bare ci ay contrat wàllu àddina ak ci wàllu guerre ak ci wàllu paix jàmm waaye nag léegi rolu jàkka daanaka weesuwul rek jëw julli jàng alxuraan daal itam sëriñ bi itam Cheikh Mourtala itam xalaat boobu la amoon déggin boobu la amoon ci kër Sëñ Tuubaa kër Sëñ Tuubaa pour moom jàkka la benn waaye nag centre culturel la boo xam ne dañoo bëgg ginnaaw ñun génn mooy suñu mbir mënuñu ko ñàkk parce que jamono ko laaj bu nekkee ci àll bi te ñiy ñëw ci àll bi di ko bari benn waaye di waxee rek muy wax ju am solo ñaar rek xëy na ñooy génn ki nga xam ne dañ ko defar ba mu àgg ba mu mat ba mel na mu war a mel mu soog a ñëw ci àll bi nga xam ne yàqu wes na ci moom nga xam ne am na 95% chance ba du yàqu ak ki nga xam ne moom defar nañ ko tuuti waaye am na lu ci des nga xam ne am na 50-40% pour yàqu bu góorgóorloo suñu borom mën koo dimbale ak ki nga xam ne moom defar dafa weesoon ci moom ba noppi ak ki nga xam ne kenn defaru googu bu ko defee yooyu yëpp ay xaaj la yoo xam ne ñu ngi Europe ñu ngi Amérique ñu ngi fu ne waaye nag yi ci gën a am solo nag mooy ñi nga xam ne nag dañuy doon ay tout tànk benn ñu juddoo fi wala ñu juddoo Sénégal ñu indi leen fi bu ko defee ñooñu ñu di leen rawale rawale gi mooy di leen indi ci kër Sëñ Tuubaa di fi fekk si ñoom Sëñ Fallu ñoom ñi Sëñ Sidi ñoom ñii ñu leen di jàngal diine di leen initier ci lislaam ci ak taalibe ci Pastef ci jikko ju rafet lu am solo la mënu cee ñàkk il faut ñu xam loolu yëg ko bu wér jàppale leen ci itam ñoom itam. defe naa daaw jéeg rek biñ ànd ak sëñ bi dem France ci 2003 bi waa France ñoom am nañ ci ay yëg yu am solo yoo xam ne ñu ngi ko ciy dox wan nañ ñu fa xale boo xam ne bu juddoowul France itam teel na faa ñëw lool jàpp naa sax fa la juddoo papa ji won ñu ko ne ñu kii bind fi la jàngi alxuraan ci daara ci kër Sëñ Tuubaa gi ba mokkal bind kaamil nit ko Sëñ Saaliwu Mbakke te yàqalu ko ci am njàngam tubaab dara école ba ngay jàng ci école ba na ma ko ware te it mooy gën a am chance ci jàll yi itam ak am ay résultat ak avenir bu baax ay morom te yooyu war naa mën a am Europe fii ci Italie war naa mën a am feneen waaye loolu lépp nag. sëñ Fallou mi rek. waaw métti lu woon na ko loolu. maanaam ñàkk gi nga xam ne nit ñi dañuy ñàkk a indi seen doom ñu fi jàng. moom mii toog na fi métti lu ko lool. mi ngi noonu il faut ñu jàppale ko ci faaw ngeen jàppale ko ci te lu war a mën a nekk la lu war a mën a jàppandi la parce que bokk na ci biir yi nga xam ne moo taxoon sëriñ Cheikh Mourtala joxe ndigal ci taxawal kër Sëñ Tuubaa yi
du daayira yi kese du julli yi kese du kii yi kese bu ko defee loolu kon moom itam ñu insister ci ñëw nag jeexale bi ci des moo di wàllu yar gi muy wàllu jàngale gis kooku junj naa ko ndax xam-xam bi mënta ñàkk ci xam-xam ci lay dimbale ci nga am yar la bokk waaw boo jàngul ñaare doo mën a yaru waaw waaye nag bu fekkee jàng nga nag tey jëfandikoo xam-xam da nga mën a yaru comme borom xam-xam yaa ngi fi te yooyu yëpp mën nañ ci gën a ñëw yaatal ko te waxtu waa ngi jege su ko defee li ci dolli kuwaat mooy wàllu jaamu yàlla itam tàggat nit ki ci jaamu yàlla ci moyens yi la bokk bari na yoo xam ne daal ci jumtukaayu yar la bokk kon maa ngi tënk sama kàddu foofu di wax rek ne li am solo mooy ñu kenn ku ci nekk xam mission bi nga xam ne moo tax suñu borom indi la ci kaw suuf moo di jaamu yàlla ak jubal saxaaba yi kat bi ñu tàmbalee di jàng aayab yaa ayyuhal lazina amanu alaykum anfusakum jooju bëgg a gëm ne léegi kenn waratul a yittewoo mbirum kenn ku ne si mbirum bopp rek nga war a yittewoo yàlla ne daal léegi yittewoo leen seen bopp ku nekkul ci leneen itam du leen wàññi dara yéen nekk leen ci li nga war a nekk rek bi ko Seydina Abubakar Siddiq dégg daf cee tàng ne yéen a ngi jël ay alxuraan bi ak suñu borom bi di ko jàng ci di ko firi ci noo xam ne bokkul ak ni ko yàlla waxe daal di wax ne sallallahu alayhi wasallam daana wax ne na ngeen di digle lu baax parce que li sëñ Moussa doon waxtaane moom day dugg ci biir mission sëñ Murtala bii moom borom bis bi na ngeen di digle lu baax ca ña ngeen ko séqal di tere ab safaan te ngeen di def lu baax la ngeen di digle tey bàyyi la ngeen di tere su ngeen demee nag ba gis yii ma leen di bëgg a wax nag su ngeen demee ba gis nit ñi nay ci seen lépp nay ci seen diine duñ jox seen diine ak jam laaj nay ci seen ak taalibe nay ci seen alal nay ci seen temps ba bu yàlla soxlaa yonent bi soxla sëriñ bi soxla dem jox ko keneen da leen di gënal jox ko sëriñ bi ak yàlla ak yonent bi suxat mutaan kat du caage nag alal rek du caage nag rek nay ci alal mooy nga nay ci sa lépp bu su ngeen demee ba kenn ku nekk beru fee naan manum lëmm te sëñ Tuubaa nee na manum lëmm foo ko fekk boo demee soo ko yéree doo fekk lëmm soo ko yéree doo fekk lem kenn ku nekk gis jàpp ne xalaatam rek moo jub xalaatam keneen jubut ijaabu kulli tii ra'yin bi ra'yi ak nam ko toppale ba mu jeex bu fekkente ne dem ngeen ba gis loolu nag su boobaa kenn ku ci nekk na yittewoo mbirum boppam nag te xam ne bu keneen nekkee ci leneen loo xam ne bokkul ak lam nekk moom muy lu dul noona moom na ko sori te ne ca la mu war a ne waaye nag loolu itam du tee digle lu baax ak tere ab safaan ak yar du ñu wàcc mukk ñun kilifa yi en tant que su ma nee ñun kilifa yi maa ngi jublu wayjur yi sëriñ si ak responsable yi jàngalekat yeeg yarkat yeeg ñëpp ba ci président de la république yi kon kenn ku ci nekk am nga responsabilité boo xam ne moom lañ la jox nga war ko saytu nañ ko bàyyi xel ñu ngi ñaan subhanahu tabaraka wa taala mu dimbale ñu taxawuñu ba loolu mu ñu dénk lépp ñu mën koo matal ci ngën jaar rafeti anam di dellu di ñaanal ñëpp di sant ñëpp di jégalu bu baax a baax nag di wax ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin lépp lu ci jub jaar ci yoon yàlla la ak ndimbalam ak kattanam ak baaxam ak liggéeyub Sëriñ Tuubaa waaye lu ci dëng nag jàdd jubadi nag xam leen ne sama néew doole la ak sama gàtt xam-xam ak sama ñàkk solo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu